Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala mbokk yi ñu ngi sant suñu borom mi nga xam ne mooy borom bindeef yépp ñu ngi koy sant xéewal boobu ñu ngi koy sant ci xéewalu islaam ak gëm yàlla ñu ngi koy sant bi ñu defee ñu bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi seede ni yàlla rek mooy buur bi ñu war a jaamu ga am njariñ lool waaye ñàkk jaamu ga di lor waaye ñu ngi seede ne muhammad ndaw bu yàlla jaamu bu yàlla waaye ndawam la ñu ngi jullee ko salmal ci ñoom ak mboolem waa këram. mbokk yi suñ borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ne téere bii di ab téere bu ñu wàccee bu barkeel waaye li muy jariñ mooy ñu koy settan ay aayaam ngir borom xel yi def ci xalaat mu waxaat ne lu tax du ngeen settanteel alquran ndax seeni xol dañ koo gome wala dañ koo upp bu munta am dara lu muy xalaat. mbokk yi nit ki di xalaat ci borom subhanahu wa taala ci xelam ci ay alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral jaam bi am ay xam-xam yu bare moo tax tey ñu bëgg a nuur ci benn saar ci alquran waxtaan ci ay aaya dëppale ko xew-xewi jamono ñu dem ci suuratu namli suñ borom subhanahu wa taala di ca nettali mbir mu yonente yàlla Suleymaan bu doon ab buur waaye doonoon ab yonente alayhi salaam daa boole woon doon ab buur mooy doon ab président ba noppi daal di doon ab yonente fi may njëkk a tàmbalee ndax ay saar bi daa gudd lool waaye ñuy wax ci ay yem rek ngir mu mën a xëj ci xutba bi fam naan wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathir min ibadihi almuminin mooy yonente yàlla Suleymaan ak Daawud ba leen yàlla defalee xéewal gi ñoom da leen ñu sant nañ yàlla subhanahu wa taala mi leen def ñu gën ñeneen mooy ngëneelam def ko ci ñoom ba tax ñu mën a jiite ay nit loolu ñoom ñu ngi sant yàlla. kon ab jaam lan la war a yëg bu fekkee yàlla teral na ko ba mu am benn pouvoir ci nit ñi lan la war a njëkk a sant mooy daa war a sant borom subhanahu wa taala xam ne lii ci xéwal borom bi subhanahu wa taala la jóge waaye du man du benn effort bu mu ci def lu dul sant xam ne rek loo am xel yàlla mënoon naa fëkk sam xel loo man yàlla la nga man lépp yàlla mënoon naa jël la sa man nga bu soobee yàlla dootoo mënati dara. bañ cee tegaat mooy xorondom ya ba nga xam ne yonente yàlla Suleymaan daana di yàlla da koo tàggataloon bu muy dégg xorondom yi bi yonente yàlla Suleymaan di ñëw xorondom yi day ne yaa ayyuhan namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun xorondom yi daa xam moom xorondom yi ne yéen samay mbokk gaaw leen dugg ci biir kàmb gi balaa leen Suleymaan ak soldaaram yi di leen joggi te fekk ñoom duñ leen gis. xoolal njiitit loolu lay jëriñaat njiit bu ko yàlla di fal da koo fal ngir ci ngëneelam waaye da koo fal ngir ñi yilifit mu war leen a aar ba xat du damm. xoolal xorondom bi lan la njëkk a wax dana yéen xorondom yi gaaw leen dugg ci biir pax mi gaaw balaa Suleymaan ñëw di leen joggi kenn di ci faatu moom da jàpp ne moom responsable la moo tax mu ne gaaw leen dugg ci biir kàmb gi waaye teewut nag dool na ngànt ki mu war a jàkkaar lool ne moom it mën naa def lii waaye da ko mën na ko def ci njuumte. xoolal buur it foog muy nangu ne ay nit comme moom lay jëflanteel moom ni mu amee ay njuumte lay jàpp ne ñun di am ay njuumte loolu it lu ñu mën a jàngat ci saa wi la. yonente yàlla Suleymaan daal di dégg loolu becce lool waaye reet mu ne fatabassama daahikan min qawlihaa daal di muñ réewut ngir reetaan xorondom yi waaye daa yéemu ci xorondom yi ni mu jëflanteek moroomi xorondom ya. waaye yonente yàlla Suleymaan yàlla da ko bu nis tuut ñu jóge foofa daw ci ay yoo xaw a takku ci kanam yonente yàlla Suleymaan ñëw ci picc yi di leen nemmeeku ba gis ne am na benn picc mu génn yonente yàlla Suleymaan lu mu wax day de picc mii de bu ñëwee la u'azzibannahu azaban shadidan aw la asbahannahu aw la yatiyani bi sultaanin mubin mu ne picc mii de bu ñëwee dinaa ko mbugal dinaa ko duma yu metti dinaa ko mbugal ba mu xam ne fii ku fi war a jàdd nekku fi wala benn mu ne waaye wala mu joxe lay wu leer wu wane lan moo tax mu génn
kon njiit kenn du def infraction rek nga jàpp ne yow de infraction li ci war a topp mooy duma rek moo ci topp déedéet war ngaa mën a laaj nit ki lan moo tax mu def lii wala lan moo tax lay moo tax mu ne picc mi bu ñëwee dinaa ko laaj dinaa ko duma yu metti wala mu wan ma lan moo tax mu def lii nis tuuti picc ma néew daal di ne ko man de damaa jege woon dëkk bu ñuy wax Saba ma fekk fa ndaw soo xam ne góor la ma nga toog ci gàngunaay gu mag nit ñi dem di sujjóotal jant bi te ñoom au lieu kon ñu jéem a sujjóotal yàlla kon picc mi jox na ko lay wu leer néewu ko waxoo dëgg lan moo tax nga génn tàggoo dana ko dinaa vérifier li nga wax am dëgg la wala du dëgg li nga firi a sadaqta am kunta minal kaazibin naa xam li nga wax dëgg la wala da ngay wax lu amut kon jaadu na ci njiitit balaa sanctionné kenn mu xool yi war a daje yépp ba xam daje nañ mu boo doog a sanctionné kenn yónnente yàlla Suleymaan daal di jël ab leetar daal di koy bind yónnee ko ndaw soosa it mooy ñu xam ne buur la woon waaye buur it daa bokk ci li ñu war a jëfandikoo ci aay yi mooy lan la jëfandikoo ndaw si bi ko leetar bi jikalee daawoo borom xel yi borom xam-xam yi la woo ne leen kaay leen man kat am mbir damaa dikkal kaay ñu waxtaan ci koo nit loolu dañuy joxaat ci alxuraan ne buur di caagee ku ko ne lay diisool déedéet buur warta diisoo koo xam ne ab dépassam matut warta diisoo koo xam ne am xelam matut buur warta tabb koo xam ne ab conseil la mooy koo xam ne saa buñ daggee salaire am du am lu mu dunde kooku buur waru ko fal mu koy xalaatal déedéet warta ko xam ne koo xam ne am xelam matut it comme ku mel ni man waaye dafa woo nit ñi gën a mag ñi gën a am xam mu ne kaay leen ñi diisoo ci mbir mii ñu dikkal xam nga gaay bu ñëwee wër buur ak léeg-léeg mbir mu da ngay xalaat ne man ku ne da ngay jàpp ne samay conseil yi gën a mag mooy ñu xeertal ci buur bi ñu xeexe day ne ko qaala nahnu uloo quwwa uloo ba'sin shadid ñun borom kattan lañ ñoo yor armée ñoo yor lépp te am nañ kattan am nañ armée buñ mën a buñ mën a jàmmarloog yonente yàlla Suleymaan ñoom ñëpp proposé ko ñun am nañ kattan am nañ armée buñ mën a dékkoo Suleymaan lan la leen de waaye bi ñu xalaatee ba noppi nag dañoo jëlaat mbir mi jébbaat ko buur bi ne ko wal amru ilayka fanzuri maaza ta'murin léegi ñun suñu xalaat a ngi nii jébbal nañ ko yow mi nga xam ne yaa jiite lan moo ci sa xalaat buur bi dem toog xool proposition yépp xeexi ak ñàkk a xeex lan moo gën mu ne leen xeex isaa daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzatan ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun mu ne xeex bu xasee am guerre dugg xeex am dañuy fekkoon ña tedd ñu teddadil leen ña teddoon ñoom la ñuy teddadil xool leen bi xeex amee wala ay manifestation xam ñan la ñuy ciblé ñan la ñuy dóor ñan la ñuy rey ñan la ñuy taal seeni kër moo tax ndaw si ne leen xeex du solution xeex moom bu xasee am xam nga ne tey buur boo xam ne daa war a aar nekkoon war a yor ay décret di signé ay décret mujj nga gas am kambu dugg ci biir ngir ab làqatukaay kooku xam nga ne ku ne xam na ne yow mi teddoon teddadi nga moo tax mu ne buur bu duggee ci ab dëkk xeex ba si am ña teddoon dañuy teddadi mu ne nañ xool ba xam kii ab yonente la wala daa topp bakkanam mu ne nañ ko ger ndaw si ne nañ ko ger ba xam buñ jiital xeex nañ ko ger ñu jël alal yu bari daal di koy jox ndaw li Suleymaan yónni woon ne ko boo demee nga jox ko nee ko lii kat ndaw si buur bi moo ko jox bi mu ñëwee yonente yàlla Suleymaan daal di mer nem kii damay ger man li ma yàlla jox doy na ma sëkk kon mbokk yi lañ mën a jàngate foofu it am réew boo fa nekkee jiite war ngaa xam ñan la réew ma ñor nga jëflanteeg ñoom ci ànd ak moom tabax réew waaye waroo xool ñi nga xam ne seen intérêt moo leen doy ki nga xam ne mu ngi lay opposé wu di la dóor ay xeer nga ñëw jegeel ko sa wet fal ko mu sensé contraire bi kooku moytu ko ba xam ne kooku intérêt dong nga ko ñor ki nga falit muy wax mu lay xamal nga moo ko folli ko mu lay sànni xeex kooku it xamal ne intérêt rek ko ñor moo tax lu ñu mën a jàngati foofu it lu ñu fi mën a jàngati mooy yonente yàlla Suleymaan dafa daal di gis ne moom li ko yàlla defal doy na ko sëkk moom da koy woo ngir ñu ànd jaamu boromam subhanahu wa taala mu ne ko dellul man dama koy woo ngir ñu ànd tabax réew mi tabax jaamu kenn mooy borom bi subhanahu wa taala bi mu delloo nag ndaw si daal di xam ne kat kii buur la waaye nag yonente bi yàlla la mu daal di ànd ak nitam daal di ñëw jébbalu ci Suleymaan neewu ko jébbalu naa ci yow dene ko jébbalu naa ci wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin
jaayante nag Suleymaan ñoo àpp ñu ànd mën a jaamu borom bi subhanahu wa taala ba mu defee loolu bañ jiitalee waxtaan xeex amul dara amul yonente yàlla Suleymaan defut ay soldaar am ñu ci faatu ndaw si wut ay soldaar am ñu ci faatu ñëw na wuyu si ko ci li mu ko doon woo bi mu ko testé ba xam ne kii dëgg rek a ko tax a jóg ndaw si wuyu si na ko waaye nag bi mu wuyu si it yonente yàlla Suleymaan delloo na ndaw si bal def na ko muy soxnam waaye delloo na ko foofu mu doon fa gouverneur wala moo doon fa buur kon lan la mën a jàngat ci ay alquran yi ñu jàng mooy am réew damay wax ne lu yomba tabax la am réew lu yomba tabax la waaye am réew it lu yomba tas la lu yomba tas la feek yaa ngi fal koo xam ne ab dépasse am kese mooy tax muy wax kooku lu yépp lu yàqu ma ko yàq feek Sénégal ñu ngi fii d'accord am alal tu doo nangoo sonn am alal ci lu yomb feek ñu ngi ko fi nangu rek wallahi réew mi ci rek lay mën a dëkk mënut a dëkk ci leneen bu ñu fexewoon képp ku nangu te liggéey mënoo am dara am na ñoo xam li ñu amee xaalis mooy nañuy saaga nit ñi nañuy nangamal nañuy xaramal nit rek la ñu amee xaalis loolu du métier loolu du métier bu fekkoon ne si wooru mooy tax a am alal aw ñaq mooy tax a am alal daa am ku ma ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di dem jëndal ko sémmiñ jox ko buum ne ko demal taxaan indi mu taxaan indi mu jaay ko mu mën caa dépasse mu ne ko lii boo ko def lii moo gën ngay dem di laaj kenn ndax feek yaa ngi laaj doo am dignité mbokk yi ñaata nit ngay gis ñu taxaw ci kanam buur waroon a doon doomi soxna waroon a doon ay kilifa waroon a wax li ñuy jàng waroon a xam ñoom ñiy wax luy taal réew mi ñoom ñiy wax loo xam ne ku dégg xeeb diine moo tax benn tubaab dafa mas a gëstu ji diine ba mu yàgg mu daal di tuub mu ne sant naa yàlla bi ma xamee l'islam avant may xam jullit ñi mu ne sant naa yàlla bi ma xamee l'islam avant may xam jullit ñi nee na bu fekkoon ne jullit ñi seen comportement bii rek laa gis du ma jaral tuub ndax gisuma ci ñoom luy wane nag waaye nag damaa gëstu l'islam ci lan mooy l'islam ba noppi xam l'islam tuub waaye du caagee ne comportement jullit ñi mooy tax waaye am na ñoo xam ne it ku xamutoon seeni maam wallahi seeni maam duñ la mës a convaincre ndax seeni jëm du ci wax ja du ci jëf ja ngir lan ngir seen poos yi bopp rom moo leen mën a jëriñ kon foog ñu delluwaat ci alquran nga xam ne lépp la ñuy leeral ndax ndaw si biñ gaa yi ñëwee proposé ko guerre dana leen déedéet loolu amul solo nañ ko jaar ci yoon ba xam ne kii kon képp kuy jiite war ngaa xool ba xam ñu jóg ngir intérêt général moo leen tax a jóg wala intérêt personnel képp ku intérêt personnel tax a jóg sànni ko fële xam ne intérêt benn nit moom nanga ko wuti fële ku intérêt général tax a jóg ñun ñëpp ñu àndandoo jàppoo doon benn xam ne fépp lu am ñun ñëpp a koy yëgandoo am na ku nekk njoob gi garanaat tàkku fi dara tàkku fi waaye am na ku nekk Dakar koo xam ne am dépasse am ba mu doon xëy di taaba foofu la tey la fii la ko war a yónnee ñu togg ci añ wala ñu jënd ci dépasse est-ce que yëgoo ko kon ñun li ñu tardeel mooy sama dëkk ak sama diine ak sama tariixa ak loolu moo ñu tardeel lañ fexe ba xam intérêt général xoole yi sahabatul kiram ni ñu tabax woon l'islam mooy ku ne dangaa sa morom du intérêt mbooloo mi moo leen doon gënal sa intérêt bopp kon am réew ci loolu lañ koy tabax kon yal na yàlla delloo si dëgg yal na yàlla delloo si dëgg yal na yàlla delloo si dëgg ndax li tax yal na yàlla delloo si dëgg saa bu dëgg amee jàmm am saa bu dëgg amee jàmm am waaye saa bu safaan bi amee di leneen allah kulli ay bu amul tey dina am ëllëg kon yal nañu yàlla aarto aaral ñu suñu réew defal ñu def dëgg-dëgg ay nit yi diine to bañay doon ay nit ñoo xam dañuy dunde diine wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin